topp ñu sëñ bi rek ngeen war nañ toll woon fi moom li ngeen dikkee nag neex na ma loolu bëgg naa ci maa ngi ko gërëm mooy nekk dama sëñ bi bu baax a baax na ma waxoon mooy nii ngeen def ko santaane woon nag boobu mi ngi fii di ko doxal na ko jël bu gàtt yàlla te mu dikk fii mbir Moustapha mi nga xam ne moo gannaaw moo fi nekkoon itam moom doon na ko doxal waaye moom yàggul man mi nga xam ne maa fi nekk léegi nag dama def koo xam ne ngutuma gënaa rek mu yaatu boo xam ne la mu ci bëggoon mu am ko ci la mu ci dalee itam ñëpp am ko xam moo sañoon lu baax laay am maa ñëpp ci bokkoo ñëpp bismillahi rahmaani rahim ñu fas yéene tënk lenn ci dunduk Cheikh Mouhamadul Fadil. Sëriñ Fallu mi ngi ganee àdduna ci Kazu Rajab ci atum 1305 dëppoog 1888 wala 1889 ci atum tubaab ca Daaru Salaam. lu jiitu muy ñëw jamono it nee ñu Sëriñ Tuubaa daana junj ak ñëwam akuk yéemeem lool ku mel ne Sëriñ Daam Abdourahman Lo ak lenn ci mag ñi. bi mu ganee àdduna it nee ñu Sëriñ Tuubaa daa jëmbat ay garab yu bari ci Tuubaa daldi ne gan giide bu màggee ay alxaaji na bari ci sama dëkk bi lool. way juróom bu góor di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, way juróom bu jigéen di soxna Xawa Buso moom Sëriñ Busoobe moom soxna Assawaalo mi way juru soxna Jaara Buso. kon mu bokk ak Sëriñ Tuubaa ci wet yépp muy ci Mbàkke ak ci Mbusoobe. moo tax Sëriñ Musaa Ka di wax ne mooy doomi Shamsun wa Xamar, Mbàkkeek Mbusoobe duñ ko jar, moo nàmp yaari weeni ngor mooy Bàmba tey ci xarnu bi. Cheikh Mouhamadul Fadil mi ngi dalee njàngum alxuraan ci baayam di Cheikhul Xadim mook magam ju baax ji Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Sëriñ Omar Mbàkke Gelongal. ginnaaw bi ci la leen Sëriñ Tuubaa jox Sëriñ Daam Abdourahman Lo moo leen jàngal ba ñu mokkal alxuraan ci anam gu sell ak ci anam gu rafet. Sëriñ Mor Jaara it jàngal na ko lu bari ci fànni xam-xam yu wuute. Sëñ Mbàkke Buso tamit jàngal na ko lu bari. Maam Ceerno Birahim jàngal na ko lu baree bari ci ndigalul Sëriñ Tuubaa. moo tax Cheikh Mouhamadul Fadil daana wax ni maak Sëriñ Moodu Moustapha de sunu baay Ceerno daf ñoo jàngal bañ ni ar mu yarnu bañ ni nër. bindal na Cheikhul Xadim ay kaamil yu bari moom Sëriñ Fallu way na ko it ci arab way yu am solo lu mel ne mi ngi naan ko xubbi lahu dahra yugnini an xabibin siwa yazdaadu fi kulli xiinin fil xalbi minni hawa safku dumuuci li xubbil xadimi fardan araahu. di wax ne bëgg gi mu bëgg Sëriñ Tuubaa moom Cheikh Mouhamadul Fadil tax na mënatula bëgg leneen lu dul moom te mbëggeel googu waxtu wu ne ak saa su ne day dollee ko ba faw te tuur rangoñ ngir bëgg Sëriñ Tuubaa it farata la ci ku ne. relation yi mu amoon ak way juróom Cheikhul Xadim moom Cheikh Mouhamadul Fadil nekkoon na relation yi doom ju déggal baayam te bëgg ko lool te fonk ko lool it tey def lépp lu ko war ci diggante way jur ak doom ci ni ko sunu borom diglee ci alxuraan wax ne wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsan. mu joxoon ko cër lool fonk ko lool def ko kilifaam ba bi Sëriñ Tuubaa di woote mburéy boobu ci Ceyeen Jolof woo ko moom Cheikh Mouhamadul Fadil ak magam Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Sëriñ Masamba Mbàkke ak Sëriñ Mor Roqee Buso. bi ñu ñëwee Sëriñ Tuubaa xamal leen ne leen duma bàyyi kenn ci yéen duma magi kenn duma nijaayi kenn. lii fi nekk nag lenn rek ci taxamaye dara mooy ak jaayante te lii fi nekk nag képp ko fi wut si ku ne rek ma nekk yooyu yépp ci yow. nee ñu bi leen Sëriñ Tuubaa waxee li ba noppi pasaase rek ku nekk ci ñoom fa nga jaayanteeg Sëriñ Tuubaa jox ko sa bopp àdduna ak alaaxira doon ab taalibeem. ci jëf ju màgg jooju ci la Cheikh Mouhamadul Fadil taalifee bayit yi ngir feddale ak jaayanteeg ju Cheikhul Xadim daal di ne ko yaa ayyuha cheikhu nafisul murtaja yaa fatihan ma qablu kaana murtaja bi'tu bunuwati bil irada lakum likay uxda bi xarqi aada min ba'di ma ishtaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi gayri manni fal taqbaluha ya malazu karama la ziltumu bayna al baraya alama bi jaahi maxdumikum al mufaddali xayril awaaxiri maan wal awwali salla alayhi rabbuna wa sallama
wa alihi wa sahbihi wa karrama. sëriñ Fallu di xamal sëriñ Tuubaa ne ko yow Cheikhul Xadim yow mi nga xam ne yaa sunu yaakaar yëgal ne li nga xam ne moo doxoon sama digg ak yow muy ak njureel bis ni ki tey jaay naa ko jëndee ko ak taalibe ginnaaw bi ma la ko jaayee ba nga jox ma njëg gi ba mu lew ma nag njëg googu jëlaat naa ko jox la ko addiye kon nag addiye ji ma lay jox nang ma ko nangul jaayante gi ma jaayante ak yow it nang ma ko nangul ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom ngay liggéeyal. Cheikhul Xadim it tontu Cheikh Mouhamadul Fadil xamal ko ne ko jëf nga jëf joo xam ne day li ci nekk ci njariñ ak yiw doomu aadama lott na ci xam ko daal di ne ko kon nag na saxal dal ci lii nga def te nga xam ne di nga ci làq mbégte ba faw di nga ci làq it njariñ loo àndul ak lor ba faw fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ayunin jazaan bima kaanu yacmaluun wassalaamu alaykum yasurrukum wa yanfaukum wala yadurrukum abadan. ginnaaw lii nag ci la sëriñ Fallu jaayee ak njureelam ak lépp lu sëriñ Tuubaa masa doon ci moom jëndee ko ak taalibe dugg ba jeex tàkk ci sëriñ Tuubaa ba tax na daana wax ne man duma dara maa ngi fi rek nekk ci biir sëriñ Tuubaa. Cheikh Mouhamadul Fadil doonoon taalibe sëriñ Tuubaa boo xam ne lépp lu ab taalibe di liggéeyal sëriñ Tuubaa ba mu gërëm ko ci rek Cheikh Mouhamadul Fadil liggéeyal na ko Xaadimu Rasuul ba ci atum 1913 jëm 1914 sëriñ Tuubaa jox ko digal ci sanc ab dëkk muy Ndindi mu nekk foofa di fa jaamu yàlla ak di jàngale ak di tarbiya donge te lépp lu mu fa liggéey jébbal ko sëriñ Tuubaa te saa su ne da cay boole kaamil boo xam ne moo ko bind ci loxol boppam. ci atum 1925 bi sëriñ Tuubaa nekkee ci tàmbali liggéeyu jumaay Tuubaa dafa woo Cheikh Mouhamadul Fadal fekk lu jiitu loolu sëriñ Fallu bindoon na lettre boo xam ne soxna Aminata Buso muy wayjuru sëñ Abdul Xaadir la ko joxoon ngir mu joxal ko sëriñ Tuubaa. sëñ Fallu doon sàkku ca lettre ba ndigalul liggéeyal sëriñ bi mu ñëwee sëñ Tuubaa ne ko la nga ma doon laajte tey mi ngi mel ne ku bëggoon a dem ci dëkk te yoon wa amoon ay dég ak i pakk ñu dindil la déggee ba mu set dindil la pakkee ba mu set ne la yoon waa ngoogu mën ngaa wéy liggéey bi nag mooy liggéeyu jumaa jee ca Tuubaa na nga ca nekk te farlu ca te ku dikk fekk la ca kuy dem it bala ca. sëriñ Fallu ñëw Tuubaa nekk ca ndigal loolee ànd ci ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ci njiital maam Cerno Birahim ba ginnaaw bi sëriñ bi làqoo ci saahir ci atum 1927. bi ñu jëlee Cheikhul Xadim njaareem indi ko Tuubaa ci ñëwin wu metti woowee ca Wamsachin nga xam ne bés bu ne mel dootul am mukk ci kaw suuf ñu woolu Cheikh Mouhamadul Fadil mu jugee Ndindi ñëw nee ñu keroog bi sëriñ Fallu agsee keroog ànd na ak tiis ak naqar woo xam ne kenn mësu koo gis ci moom ba mu agsee nee ñu dafa daal di daanu ci kaw sëriñ bi rek boole ko jooy yu metti te naan ko tey de nii nga dikkee fi nun tiis na lool. ginnaaw bi sëriñ bu mag bi làqoo ci saahir Cheikh Mouhamadul Fadil topp Cheikh Mouhamadul Moustapha def ko kilifaam ànd ak moom ci bépp naal bu leen sëriñ Tuubaa bàyyee woon. bi Cheikh Mouhamadul Moustapha tàmbali waatee liggéeyu jumaa ji sëñ Fallu ànd ko ak moom jàppale ko ci saahir ak ci baatin ba Cheikh Mouhamadul Moustapha wuy ji boroomam ci juillet 1945 sëriñ Fallu nekk xalifa général des Mourides taalibe yépp topp ci ginnaawam. jamono ji metti woon lool ba am ñu jàpp ne liggéeyu jumaa ji du egg mukk waaye moom Cheikh Mouhamadul Fadil ci boppam daan na dalal seen xel daan leen wax naan jumaa ji de dana àgg coleet ma jiitu ko ay ati at. pas-pas bu dëggu ak yitteem ju kawe jooju ci la àndee woon ak taalibe yi ba matal naalu Cheikhul Xadim bu mag boobu ci mois de juin ci atum 1963. naka noonu itam relation yi nga xam ne moom la amoon ak waa kër Serigne Touba doy na sëkk rek nga ne kenn ku ne ci doomi Serigne Touba yi góor ak jigéen Cheikh Mouhamadul Fadil tuddee na la doom li tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada tàmbale ko it soxna Fatja ba ci soxna Maymunatu Suxra ba ci yeneen doomi Serigne Touba yi nga xam ne sax ñi leen xam bariwuñ mu daan jëflanteek ñoom jëflante wu rafet ci bëgg leen ak di leen xoolee Serigne Touba daan kaf ak ñoom ak di leen kale ngir li ñu doon ay doomi nijaayam ci wet. nee nañu sax daana tooñ ku mel ne Cheikh Mouhamadul Bachir daan ko wooye Baay Sikkim su ko defee Serigne Bachiru moom it ca taalibe ga ak yitte ju kawe ja dal ne ko sikkim bi de Mbàkke lañ seet ak ndigal rekk ko fi bàyyi. noonu la leen daan warmaale it ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada mii caatum Serigne Touba nee nañ Serigne Fallu daana ko warmaal lool ngir da daan wax ne ab néeg kat ku la fa mujj dana fa xam loo fa bàyyiwul woon.
fonkel googu ak cofeel googu it moom la amoon ci mbooleem mag ñi àndoon ak Serigne Touba daan na def ay seede yu rafet ci ñoom daan leen tuddee ay doom lépp lu mu daan liggéeyal Serigne Touba ànd ci ak ñoom àndin wu rafet daan na seede it seenu taalibe ba da daan wax ne kenn rek laa ñëwee ci taalibe muy Cheikh Ibra Fall naka noonu it noonu la amee woon ay relation yu rafet ci yeneen tarixa yëpp bëggoon jullit yépp ngir xam ne innamal mu'minuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum noonu it la daan maslaa ak ñi nga xam ne doonuñ ay jullit daan jëflanteeg waa nguur gi te lenn du ci génn sharia ngir xam gum xamoon ne laa yanhaakum allahu an allazina lam yuqaatilukum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuxsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitin sunu boroom wax ñu ne ñi nga xam ne génnewuñ leen seen kër bund xataaruñ leen doonte bokkuñu ngeen diine sunu boroom terewul ngeen maslaa ak ñoom Cheikh Mouhamadul Fadil daana jëflanteeg ñoom ci anam googu doonoon koo xam ne ku nuru woon aw turandoom la sallallahu alayhi wa sallam ci makaarimul axlaaq muy jikko yu rafet ci digganteem ak mbindeef yépp doonoon ku dëggu ci ay waxam ak i jëfam bari woon yërmande lool ci jaam ñi lewet lool ci ñoom te mën a dimbalee ci saahir ak ci baatin yaatu dënn lool mën a muñ lool xajoo woon ñépp gore woon lool te daan dundee aw ñaqam mën a jéggale lool tey jéllale bëgg ay mbokkam lool te daawul xeeb kenn am xorom lool it te daa kaf ak nit ñi ci dëgg bëgg Serigne Touba lool it te di murit saadix fonk magam lool di Cheikh Mouhamadul Moustapha te defoon ko kilifaam daan ko xoole it Serigne Touba ba fu mu masaa tudd aw turam sax da cay teg saa mag ju baax ja jikkoom ju rafet jooju mu amoon moom Cheikh Mouhamadul Fadil nekkoon lu jafee gis lool ci jamono ju ne moo taxoon ku ñuy wax Baye Thierno Fall mas na ko wax ne ko yow de Cheikh Mouhamadul Fadil li nga rawee nit ñi bari na lool waaye ñett yi de kenn rawantewu ceeg yow muy xam ay bi nit ba xam ca loo xam ne boroom sax xamu ko ca nga suturaal ko mën a fayu tooñ lool te jekk ko nga war a fayu ba noppi jéggal ko xam say nax lool ba xamee ko noo xam ne kenn xamewu ko ni ba noppi nga tàbbi ca bokk na ci dëkk yi nga xam ne sancoon na ko moom Cheikh Mouhamadul Fadil ci diggante atum 1914 ba 1962 muy Ndindi Mbépp Madina Mbooba Xaayaan Touba Mérina Naylul Maram Aliya Touba Surang Touba Bogo ak yeneeni dëkk muy dëkk yoo xam ne li taxoon mu sanc leen mooy jàng ak jàngale ak tarbiya murid yi di jumaa ji ak dëkkam bii di Touba ak yoonam wi di yoonu murid bokk na ci réalisation yu am solo yi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Fadil bàyyi na ko mottali yéene Serigne Touba ji mu amoon ci aji Màkka ànd koog moom Cheikh Anta ak Serigne Mbacke Bousso ak yeneeni mbokk ci atum 1928 mottali naarub Serigne Touba bii nga xam ne bokkoon na ci li gën a yitteel Serigne Touba ba mu batale woon ko te daan ko ñaan ci ay xasidaam yu bari daan wax ne yow sunu borom maa ngi lay ñaan nga jéggal képp koo xam ne jàpp na ci liggéeyu jumaa ji ak ka leen ko digal ak képp ku leen ci dimbale ba mu sotti waghfir liman banaw banaaha rafi' waghfir liman amarahum bihi jami' wa li jami'i man a'anahum ala binaa'iha allazi bi fadlika atala diirub ñuy tabax yi jumaa ji di grande mosquée di jumaa ju mag ja nekk ca Ndakaaru moom Cheikh Mouhamadul Fadil warlu woon na ci at mu ne mu joxe ci 1 million bisub Serigne Touba bii di 18 safar moom Cheikh Mouhamadul Fadil mu woote ko ci Touba jullit ñëpp di fa daje at mu jot ngir santale Serigne Touba sunu borom ci xéewal yu rëy yi mu ko defal dëkk yu mag yi ci réew mi Cheikh Mouhamadul Fadil fexe ba màggal gu jot dina am saxaar gu fa jóge ngir ñëw Touba fu mel ne Saint-Louis ak Dakar ak Ngaye loolu bokk na ci li nga xam ne moo yombaloon màggal si Touba ci taalibe yi ak ci jullit yépp mu fexe it ba ñu wàññil leen lu mat 50% ci billet train bi muy valable diiru une semaine naka noonu it ba ci ñi war a jóge bitim réew ngir màggal si Cheikh Mouhamadul Fadil fexe ba saa yu jamonoy màggal accès dinañ leen wàññil ci seen billet loo xam ne dina valable 1 mois natt dëkkub Cheikhul Khadim bii di Touba lotise ko yaatal mbedd ya ba ñëpp am kër yu baax indi fa courant ak ndox defar fa marché bu mag bii di marché Ocass tabax fa centre de santé taxawal fa barab yu ñuy sàkkoo xam-xam ak daaray alxuraan taxawal fa kuréel boo xam ne it bis bu yàlla sàkk dinañ wàccee 4 kaamil ci bis bi muy ndigal loo xam ne mi ngi bàyyi woon ci Cheikhul Khadim mbooloo moo xam ne it moom Cheikh Mouhamadul Fadil moo leen yóbbu ngir ñu sàkku ci xam-xam ci bitim réew fu mel ne Madina wala fu mel ne Mauritanie ak yeneeni dëkk amoon commission boo xam ne ñooy saytu lépp lu jëm ci mbindum xasida yi
ci njiitul ku ñuy wax Baye Serigne Jatara nga xam ne balaa kenn sañu mool ak xasida faw mu topp ko moom Cheikh Mouhamadul Fadil wérlu ko ñu soog koo sañ a génne defaraat armée li Touba yi miire ko tabax fa barab bu ñuy jullee ñi faatu tali bi nga xam ne moo jógee Ceneba mu jëlee ko foofu Ceneba yóbbu ko Touba ak tali bi jógee Kébémer it mu jëm si Touba ak tali bi nga xam ne moo jógee Daara Jolof jëm si Touba lépp rek ngir yombal dem gi ak dikk gi fii ci Touba ak yeneen dëkk yi nekk ci réew mi. Kazu Rajab it di ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Rajab di bis boo xam ne ci la ñuy fàttaliku Cheikh Mouhamadul Fadil moom Cheikh Mouhamadul Fadil ci boppam moo ko tàmbale woon ci ak dundam daan na ko màggalal boppam dénkoon ko ak njabootam it ñu fonk bis bi lool. ba ci Kazu Rajab gi mu mujjee màggal ci la leen waxee woon ne leen bis bii laa leen di bëgg a xamal bu dikkatee nii may def jóge Daaru Salaam nga xam ne fa laa feeñee woon dem fanaani fa def gi nag lenn waralu ko ludul damay sant sëriñ bi rek ci dikk gii ma dikk jamono ba man koo liggéeyal su ma jógee Daaru Salaam it li tax may dikk fii ci kër sëriñ Afe Ñang mooy soxna Awa mii nga xam ne ci moom laa jaaree ba mën a liggéeyal sëriñ bi cant googee rek laa fiy dikkee bis bu ngeen gis nag bisub waay la kon nag na ngeen fexe ba bis bii bu dikkatee ak fu mu leen mën a fekk na ngeen ma ci sant le sëriñ bi. Cheikh Mouhamadul Fadil nekkoon ku bari ay xikam ak i jàngale yoo xam ne luy mën a jariñ ab jullit la am na ku ma sa ñëw ci moom di ko laaj xarum tabaski sëriñ Fàllu boole ko ka yor wàllu googu ci kër ga ba mu demee fekk xar yi jeex ba mu des fa xar moo xam ne kurkur la te dim ci xur muy xar moo xam ne day ñuul kukk ba daanaka du am karaw kooku daal di ñëw sëriñ Fàllu ne ko man de xar ma ñu ma jox gënalu ma su ma sañoon daal ca xari yar ya lañ may jox Cheikh Mouhamadul Fadil ne ko xari yar ya de ña yaru lañ koy jox. am na it ku ma sa ñëw ci moom ne ko damay laaj ndax tux cigarette aram na nee na sëriñ Fall ne ko nuñ koy defee kooka daal di génnee ab cigarette ci poos bi ñu daal di koy wutal almet mu taal ko ci kanamu sëriñ Fall tàmbalee tox ba cigarette bi demee bay jeex ba mu des mégo bi rek kooka bëgg koo sànni nee na sëriñ Fall ne ko looy def mu ne ko dama koy sànni sëriñ Fall ne ko mukk jàppal àggale ko rek waa jëwéy ba cigarette bi di bëgg a lakk ay loxoom mu bëgg koo sànniwaat sëriñ Fall ne ko bu ko sànni jàppal rek kooka ne ko su ma ko bàyyiwul damay lakk di sëñ Fallu ne ko mi ngoog kon yaa ko waxal sa bopp soo ko bàyyiwul da ngay lakk. am na ñaar ñu doon werante ci diggante jàpp ak tiim ban moo ci gën bañ ñëwee ci sëriñ Fallu ngir mu àtte leen ñu ne ko dañ doon laaj tiim ak jàpp lan moo ci gën kenn ku ne ci ñoom ñaar indi say lay sëñ Fallu déglu leen bañ noppi mu ne leen waaw mënees na leen a àtte de daal di indilu ak mbuus gu fa nekkoon gu fees del la xaalis teg ko ci seen kanam ñoom ñaar ñooñee daal di ne ana kenn njàpp gën kooku ne ko maa ngi nii sëñ Fallu daal di jël xaalis bu bari jox ko waaja ne ko jàppal ci lii te nga dimbali ko say soxla daal di wëlbatiku daal ne ana kenn woon tiima gën kooku ne ko maa ngi nii sëñ Fallu ne ko tiimal mbuus gi rek te bu ko jàpp mukk daal di ne leen tiim ak jàpp ngi noonu loo tiim bokkul ak loo jàpp. am na ku ma sa ñëw fi moom ne ko man de Mbàkke yaari kaafa ma sonal ci àll bi sëñ Fallu ne ko yaari kaaf de bu la sonalee da ngay wut genn kaaf teg sa wet daal ne waaja bismillah yaari kaaf yooyu yumu kooka ne ko yaari kaaf yi de mooy galo ak golo ñoo ma sonal lool ci àll bi sëriñ Fallu ne ko galo ak golo de buñ la sonalee genn kaaf ga ngay wut mooy cartouche su ko defee su ko golo déggee daw su ko galo déggee bàyyi la xel. daana wax ne moom Cheikh Mouhamadul Fadil ñaar rekk ñu fi bàyyi xajoo bang-bang yi ak xaj bon bon yi. sëriñ Fallu mi ngi làqu ci bisub altine le 6 août 1968 ci Touba ci juróom ñetti fukki atam ak ñett ñu denc ko ci wetu Cheikhul Khadim yàlla nañu ko yàlla fayal te sàmmal ko ak njabootam ci barkeb sëriñ Touba wassalaamu aleykum